moom la ñuy jéem a génne donc amuñu droit filmer li nga xamante ne moom mooy scène bi donc du coup moo tax fi mu nekk nii dañuy orienté suñu caméra ci beneen côté bi quoi mais actuellement nag ñu ngi koy jéem a génnee parce que chauffeur bi dafa daw gis ngeen circulation bi depuis sànq ba tey mi ngi ni tàcc gis ngeen instant yi benn oto demul benn oto ñëwul yéen a ngi gis gauche comme droite yëpp instant yi benn oto demul donc accident waaw moto la ak camion baa ngi nii taxaw moto bi dafa saaraan ci suuf moom la ñuy jéem a génnee nii waaw sapeur pompier yi moom ñëw nañ route de Rufisque Yaraax si côté hôpitalu Yaraax bi net fa la affaire metti na torop nag franchement instant bi nii instant yi oto demul oto ñëw mais route de Yaraax bi moom war nañ xool nuñ ko defee 2 voies dégager trottoir bi oto yi di mën a circuler normal parce que stationnement yeeg emplacement yi tamit bokk na si li tax tali bi dafa étroite presque même piétons yi sax ci kaw tali bi la ñuy jaar donc fii moom xam naa ne war nañ interpeller le ministre de l'intérieur ci déguerpissement yi voie route de Rufisque bi war nañ ci wax donc sapeur yaa ngi ne leen di ko jéem a génnee donc loolu moo tax ñuy dàq nit ñi pour ñu reculer voilà ñu ngi koy génnee jéem a génnee ah moto baa ngi ne ci suuf donc instant yi ñu ngi dàkk nit yi pour ñu mën a génnee kii bi ki def choc gis ngeen sapeur yi moom ngeen gis noonu ci suuf donc gis nga ñu ngi évacuer nit yi pour ñu mën ko génnee xam naa peut-être léegi sapeur yi génnee ko bon xamuma ndax dee na wala deewul franchement foog sapeur yi génnee ko buñ paree ñoom dinañ def déclaration Yaraax si route de Rufisque bi la Miss Nia merci Yaraax si route de Rufisque ci hôpital mais chauffeur bi moom actuellement dafa daw man nag li ngay gis nii dama ragal moo tax ñemeew ma yegg ba fële te gars yi scène bi tamit dañuy tere ñu filmer Dakar la bien sûr route de Rufisque Yaraax soo génnee port bi rek mel ni ku jëm caaro yi da ngay romb Yaraax foofu la Yaraax dafa bëri camion ba pare presque ñaata camion ñoo fi jàppage xoolal circulation bi bloqué wu lii sama ginnaaw yëpp ngeen gis ay camion te gis ngeen tali bi nii la toll xool leen distance tali bi gis ngeen lii mooy distance bi gis nga rebooru tali bi yëpp ay place ay magasin moo ci nekk donc war nañu xool nañ leen di déguerpir quoi dafa xat dañ dem Yaraax moo dem ba asphyxié wu parce que zone industrielle la port yi camion yi buñ génnee rek da ngay gis tali bi day kii foog ñu xam exactement naka lañ koy génnee heureusement hôpital bi mu ngi nii tout près nañ ñaan yàlla rek mu bañ a ñàkk bakkan non benn moto la ak benn moto bi moo saaraan ci biir camion bi mais chauffeur bi dafa daw xam naa dafa tiit chauffeuru camion bi dafa daw moto bu gris la de parce que moto bi aussi dafa daanu yëkkatee guñ ko xam nga ñoom dañuy def constat moto bi benn genre moto bu gris la loolu moo tax non xamuñu ndax dee na wala deewul nag franchement parce que sapeur pompier yaay sapeur yi lañuy xaar kii ñoo nekk na rek gendarme yi non mais scène bi aw ma droit filmer ko moo tax parce que dañu nekk di jéem a génnee waa ji moo tax dañ may tere ma kii foofu carrément quoi non lii huile la xaw ma ndox la ndox
sapeur ñëw na auto sapeur bàyyi na le côté ba le xool gis ngeen mooy clignoté na le auto sapeur bàyyi ne di clignoté ñëw nañ bu yàgg mais borom camion bi moo daw accident moo fi xew accident bu metti fi Yarax la ci hôpital ko instant yi nii circulation bi moo saturé moom suñ ko génne woon rek alhamdulilah fii Yarax la ci hôpital bi hôpitalu Yarax moto la waa ak camion moto bi dafa saaraan ci suuf camion dal ci camion bi après mu saaraan xam naa waa ji daa freiné rek daa arrêté kii bi mu camion bi rek du wàcc daw instant yi chauffeur bi kenn gisu ko moom la ñuy génnee nii moom la ñuy génnee nii de xamaguñ nag exactement mais moom la ñuy génnee nii sapeur yi ñëw nañ gendarmerie tamit ñëw nañ bu yàgg waaw Yarax dafa bëri camion ba pare rebooru tali bi tamit stationnement oto yeeg camion yi tamit mooy loolu tamit beneen affaire gisoo instant yi ni policiers yi dañ nekk di arrêté moto yi sax instant bi nii benn moto na ndaw gis ñoom la ñuy évacuer seen moto yi sax dafa bari waaw moto yi sax dafa bëri instant yi nag gendarmerie mer nañ kon ñoom instant bi dañ nekk di jàpp moto yi xam naa yaakaar est-ce que fii Yarax la ci hôpital bi accident moo fi am waa ji lañu war a la ñuy génnee waaw hôpitalu Yarax bi ci hôpitalu Yarax bi accident moo fi xew borom camion bi moom la moto bi xaw ma dañ dalante parce que man bi affaire bi di ab fekk ma mais bi ma ñëwee laajte dañ ne ma waa moto bi dafa saaraan ci camion naa daa saaraan peut-être camion bi laal ko mu dugg ci biir coincé léegi borom camion bi dafa daw donc pour yéen ñi nga xam ne yéen a nga suivre éviter leen route de Yarax bi éviter leen parce que instant bi circulation bi demul bu dee tamit dafa am ñu emprunté yoon bi buñ fi jaar non choc bu metti moo fi am yow yaay dugg kii leen non mais problème bi mooy Yarax si boppam tali bi man dama ko yàgg wax tali bi déjà dafa tuuti oto yi dañuy bëgg stationné ci booru tali bi société yi aussi bëgg a nekk ci catu tali bi donc du coup oto yi sax duñu am fuñ aw loolu tamit beneen affaire la non waa ji man xaw ma ndax dee na wala deewul foog ñu xaar sapeur pompier moom rek moo mën a joxe confirmation boobu hôpital Yarax donc gis nga ñu ngi wàññi nit ñi yéen ñi jaar si route de Yarax bi wuti leen teggi leen chauffeur bi dafa daw chauffeur bi dafa daw non amuma droit jël seen non waxul nga jël affaire bi de ah ok xam nga demee ne sa jël sa pour beeg affaire waaw non waa ji sapeur pompier mu ngi ci ak choc moo fi am ci yoonu Yarax bi dafa am accident donc du coup yéen ñi jël yoonu Yarax bi bu leen fi jaar ni ko dalee pompier jëm Yarax jëm Thiaroye bi yeboo ngeen teggi jaar autoroute fii dafa am accident bu fi am police gendarmerie pompier ñëpp a ngi fi benn camion benn moto moo saaraan
moo dalanteeg benn camion saalaan dugg ci suuf camion instant yi ñu ngi nekk di ko génnee donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jaar ci route de Yaraax bi tali bi dañ ko baare actuellement ni donc fii nii instant bii nii dañuy tere ku jaar fii doo leen dévier donc gis ngeen naa depuis presque 20 heures borom moto bi xamaguñ kan la parce que foog ñu génnee ko ba xam parce que xamuñu exactement ci ban état la nekk gisoo ñii ñëpp dañoo génn ci biti nii dañuy xaar sapeur pompier yi génnee Souley comment tu vas non 20h30 dañu wax ne ci la choc bi amoon wax dëgg yàlla nag man sapeur yi lay patienté nii pour ñu xam ba xam parce que dafa coincé il paraît que dafa coincé ci suufu camion bi moom koy yàlla na ko yàlla taxaw rek man loolu laa mënut a comprendre te pourtant depuis sànq maa ngi koy wax ci direct bi ne leen yéen ñi jógee Dakar jëm Yaraax gis nga ñu ngi évacuer nit yi parce que bu fekkee ni ñoom fi ñu taxaw sax dafa baaxul yal na ko yàlla taxaw kay. jàkkaarloog camion bi waaw parce que souvent sapeur yi dañ lay demander nga déplacé wu bañ pare seen opération. metti na trop moom accident moo fi am metti sax. en tout cas daal borom moto yi moom nañuy sol seen équipement di sol seen ay casque bu ñuy dawal xam nga parfois bu leen gars yi di wax sol leen casque sol leen équipement yii moo tax parce que tali Yaraax bi gis ngeen dafa bëri camion tout le temps ay camion ñoo fi jaar marque moto bi xaw ma ko grand parce que man jegew ma foofu parce que moto bi ak kii bi yëpp aw ma fa accès parce que sapeur pompier dañuy tere ku traverser foofu foog ñu xaar bañ pare Souley sam camion bi la ak kii bi moto bi dafa dal ci camion bi en fait donc du coup yéen daal ñaanal leen ko rek suñ ko côté Yaraax mi ngi nii camion bi taxaw nii la moom kay metti na torop Yaraax ci hôpitalu Yaraax bi non waaw mais loolu commandant bi bu paree dina ci prononcé wu parce que souvent sapeur pompier buñ paree opération dañuy def déclaration xam naa peut-être su paree dina def déclaration non lii ndox la ndox moo tuuru dafa am camion bu taxawoon fii sànq ndox la kay yàlla na ko yàlla taxaw camion bi moo nekk nii auto sapeur pompier baa ngi ne ci kanam di clignoté donc yéen ñi nekk ci direct bi képp koo xam ne mi ngi jaar si route de Yaraax bi rek instant yi tali bi moom demul accident moo fi xew maa ngi si côté hôpital si côté hôpital Yaraax non sapeur ñëw nañ depuis mu koy ñaanal leen ko rek yàlla suturaal fii la camion baa nekk nii taxaw fii route de Rufisque bi la gis ngeen Yaraax mooy boo jógee Kappa borom camion bi moom dafa daw plagu camion bàyyi ne AA 385 JZ chauffeur bi dafa daw moto bi waaw bu xaw a mag la tuuti moto bu gris la defe naa bu gris loolu moto bi gris la gris
waaw billaay gisoo instant yi dañ koy jéem a génnee quoi dafa coincé donc sapeur yi ñu si lañ nekk nii non lii ndox la ndox gis ngeen sachet ndox baa ngi ne dafa toj si tali bi non waxaguñu am na moor nag franchement mais sapeur pompier bul fi di def liggéeyam naam mais tali bi ñun yàgg nañ kaas ne baaxul ñun ñii ñëpp route de Rufisque bi yàgg nañ kaas dañ ko war a def 2 voies dégager voie bi yëpp xam na dafa étroit tali bi chaque jour ñu ngi wax ñun wax nañ ba sonn ay journaliste en tant que journaliste nag wax rek lañ mën signaler mais xoolal rebooru tali bi yëpp xoolal lii nii yëpp bu camion saa déguerpissement kese moo leen fi mën a jëlee borom oto bi dafa daw camion bi mais borom oto bi moom moo coincé nag ci suuf camion bi fii Yaraax la si hôpital Yaraax bi la non mi ngi ci biir ba tey moom la sapeur pompier yi di génnee nii instant yi ñoom dañu nekk di xool ba xam benn voie bi dina dem le temps que ñu génnee non yorul Jakarta de moto la yoroon moto bu mag bu gris jotuma xool nag marque moto bi donc sapeur yi gis ngeen ñu ngi ne ñoom ñoo nekk ci lañ nekk nii pour génnee borom moto bi borom camion bi dafa daw. mais waa ji yóbbu nañ. waa ji mënagul moom la ñuy jéem a génnee nii. génne ko wala. est-ce que génn na xaw ma sax parce que man il fallait que ma xaar sapeur yi pare donc mënoo avancer bu ñu nekkee en opération. wax xam dee na wala dee wala yooyu quoi. waaw foog déclaration sapeur pompier. amul droit jox information. day xaar xaaral sapeur yi buñ paree dinañ ñu wax. day xaar commandant bi. dama ko dugal naa ba ñu dee yaa ngi si. ay. te attends maman soo laf la. ah ñaan leen daal mu bañ a génn mu bañ a décédé waaye choc bi moom dafa metti non non ñu ngi xaar sapeur pompier rek moo mën a confirmer ba xam dee na wala dee na saa yi ñu ngi koy génne borom camion bi nag moo daw. mais ñoom amul droit kii moo tax amul droit camion bi moo nekk nii amul droit filmer seen bi quoi. léegi ñu dàqaat leen di ñoom wax nañ leen ñu puus léegi pour sap gendarme yi génnewaat leen arrière leen waay ah fii Yaraax la si hôpital côté Yaraax bi mooy route de Rufisque bi Yaraax si soo passé Kappa non mënuma zoom si suuf loolu aw ma ci droit duma zoom foofu xaar leen sapeur yi pare rek gis nga ñu ngi ñuy dégager déjà nee nañ arrière ñooñ jóge côté bi. oui naka mu ça va su ma paree rek dinaa leen defal état des lieux patienté leen rek sapeur yi pare parce que même ñi taxaw fii ñëpp ñu ngi ñuy dàq. accident moo xew génnagul kay yow fi la la fekk accident bi métti na gis nga sax gendarme bi ñu leen di dàq reculer leen nag benn yoon Madame,
Yakhar après Kappa ci poste de santé bi waaye sama modérateur yi na ma épingler commentaire waaye pour ñuy soog a dugg si direct bi. mi ngi ci suuf moom la ñuy génnee nii suuf camion. waaw may arrière. non xamaguñ exactement foog sapeur pompier pare. waaw xoolal kuy soog a dugg rek boo leen ko mënee toon. c'est que problème bi mooy fii boo saaraanee rek da ngay dem. yow nan ngay gisee ay camion gis parce que auto sapeur pompier yow nga ñëw di avancer waaw man sénégalais tamit yow yaa ngi gis ñu baare tali bi yow nga ñëw a jóge fëleeg sa moto. génnee nañ ko ah. oh génn na. génnee nañ. oh. wuy yaay wuy sama lay. oh. oh. la ilaha illallah muhammadu rasulullah. wuy yaay. non mun ma xool tourné wu ma de mun ma xool. bàyyi ko mu ñëw bàyyi ko mu ñëw. kii muur nañ ko sax nit ki nag. bismillah. xaw la wala. xaw la wala. oh là là. ay la. non mais je peux pas filmer nu mu tuddati mën ma filmer scène bi jàpp leen ci foog ñoom ñu pare ñuy gàddu ay toile noo leen di filmer ay bâche lañ yor. mais j'ai pas le droit de montrer il faut tamit ngeen comprendre ma awma droit wane ci route nationale bi la xam leen kay sapeur yi pare li ñuy def. sapeur bi pare na mi ngi ne. kii kay est-ce que dund na fii ma gis ñu jël ay bâche nii xaar leen sapeur yi pare. naam. ngaan bi xoolal ñu filmé. ana ko ñëw rek am na ma faral kii nii. est-ce que kooku am na droit filmer. choc la choc. pare nañ. ani sapeur yi pare nañ. ah sapeur yi pare nañ. way sama ndey. donc kii daa mel ni gaañu na lan. dama xam sax man dew ma fële de. way sama ndey. non kii moom je pense pas que dund na bâche ay bâche lañ jël pour génnee je pense pas. xaar leen kii sapeur yi pare. moto la waaw moto bi moo saaraan si suuf camion bi. el moo lan la kaay. kan la. commandant yi xaw ma lu mu sol. yére boobu la moo sol yére olof bi lan la. moom laa ko doon ni ko ñii chaque jour ñu mel ne que si di alerté si. non boobu non ba kan la sa bos la jël. waaw bay après naa ko gérer. am laa ko nee naa la kii moo ñëw moo demandé pour presse bi ak yooyu noonu quoi.
fii hôpital la hôpital xaw ma hôpitalu Yaraax bi du moins il faut ngeen xaar sapeur yi pare donc du coup xaar leen gis ngeen sapeur yaa ngi ne di koy récupérer lan la boiro chef waaw Modou waaw maa ngi kii nii mais mënuma jël scène bi xaar ba ngeen pare bi mënoo ko jël de mais waaj est-ce que dund na est-ce que dund na dee na oh inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndeysaan ko yàlla yërëm naam waay ay waay ji metti na skay ndeysaan est-ce que xam nañ ko xamaguñ ko indi live coupé live d'accord